billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyina wa imamil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbokki julit ñi ñu ngi leen di baalu xaq di leen baal ci xormay weer wu màgg wi, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaanal bépp jullit. yàlla na yàlla boole jàmm joojule wesaare ko ci àdduna bi yépp. noonu lañuy ñaanalee sunu kilifa yi, sunu wayjur yi, sunu am di jàmm yi, sunu xarit yi, di leen ñaanal jàmm ñoom tamit ak wërsëg ak sutura ak teranga ak poos yi def dara. di amaat mbégte bu baax a baax di jàkkaarloog yéen, di kontaan bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy topp di ñu suivre durant émission bi ba léegi ci sunu chaîne bu mag bii di Macpro TV. ngeen topp seen émission bi di émission waxtaanu koor, ngeen ànd kook seen mbokk Mouhamed Ciss. ñu fas yéene waxtaan ci jagle yi nga xamante ne yàlla jagleel na ko jullit bi. bu ñu nee jullit nag ci baatu nasaraan mooy musulman bi. bu ñu nee jullit kon mooy ki nga xamante ne pratiquant la. kiy pratiquer mooy kan? mooy ki nga xamante ne julli tegu na ci ndoddam, tegu na ci loosam. ndax waxoon naa leen ni leen ponk lislaam yi juróom julli da cee bokk. ponk lislaam yi nag juróom yii la. gannaaw nit kii ba mu waxee ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, première ponk lislaam gaa ngi noonu. kon nit ki duggugoo ci diine lislaam lu dul da nga participer wala boog da nga inscrit sa bopp ci diine lislaam bi. inscrit sa bopp nag mooy nga tudd ñaari baatu seede yi. baatu seede yi ma wax lépp léegi, seede ni amul benn buur bu nu war a jaamu kudul yàlla te mu nekk dëgg ci yow. seede nit Muhammad yàllaa ko yónni te ndawal yàlla la, mu nekk lu dëggu ci yow. mbokk ñaareelu ponk lislaam bi mooy julli. kon jagle la bi nga xamante ne yàlla moo ko jagleel jullit ñi, mooy julli. bu nu waxee julli nag ak circonstances yi nga xamante ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotee. li mu ko jotee nag moom yonent sallallahu alayhi wa sallam du jiitu ba nu koy yónni ci diina lislaam gi. kon nga déggee ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote na diina lislaam, waaye teewul nag boobu jullikat yegg seegul. léegoo-lee nag yàlla wàccul ko julli, waaye laata mu ko wàccee ak naka la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jotee julli. ni mu jotee julli nag amee na ko ci laylatul israa wal mi'raj, mooy rañaan bi nga xamante ne moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam def, dem fa nga xamante ne foofu lañ tuddee Zilzalam. yonent bi nag jóg fi guddi war arburaax ak malaaka ya ko escorté, ànd ak Jibril. ci tënk rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba jàkkaarloog boroomam. keroog la ko boroomam jox julli, muy juróom fukki julli. juróom fukki julli nag bu ñu ko waxee mooy 50 prières. 50 yii lañu joxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour jullit ñi nga xamante ne ñoom ñi ay xeetam war koo julli. mbokk juróom fukki julli la jullit bi waroon a julli
ci bés bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàcc pour tàggatoo dajeek yonent yàlla Muusa donte ni ba mu yéeg ma yonent bu nekk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jiite na leen ñaari ràkka door a yéeg jàkkaarloog boromam. ci tënk ndax waxtu wi la ñuy dawanteel yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom jox ko juróom fukki julli. ci juróom fukki julli yooyu jagle la yàlla jox ko Seydina Muhammad fas yéene koo bokk ak ñi nga xamante ne ñooy mbokk pas-pasam. kon keroog ba nu koy jox ak julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu wàccee ci asamaan ñetteel daje faak ki nga xamante ne mooy yonent yàlla Muusa kat keroog ba ko yonent bi xibaaree ne ko kat lan la sunu borom jox donte nit nekkul ku doon luññetu lu ko sunu borom jox waaye pour jéem a séddoog moom yiw wi nga xamante ne moom la ko borom bi jox. ndax jàpp leen ni yonent yàlla Muusa moo njëkkoon wax ni sunu borom kat dama laa bëgg a gis. sunu borom kat jéem koo wax kàddu yooyu nga xamante ne moom la ko wax. kon moo waral Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba ko Muusa laajee kat lan la sunu borom jox mu ne ko jox na ma kado bu mat kado boobu mooy jox na ma juróom fukki julli. yonent yàlla Muusa kat ne ko loolu de kado bu mat kado la waaye juróom fukki julli de bari na lool ci sa xeet wi man sama xeet moo la ëppoon waaye juróom fukki julli moom mënuñu koo julli. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci tegginam ak yaram Muusa xamal ko ni demal ci sunu borom moom de ku lewet la boo demee dana ko wàññi. sunu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ci sunu borom di ko wàññil saa yu ñëwee ci Muusa ne ko delluwaatal bari na moo koy wàññil bu mat juróom. ba mu ñëwee ci Muusa ne ko kat sunu borom de wàññi na ko mu des juróom mu ne ko juróom de ëpp na sax jéemal demaat mu wàññi ko ba xam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko rus naa di delluwaat di ñaan ki nga xamante ne jox na ma juróom fukk mu wàññi la ko mu des juróom may demaat di ko ñaan sama kersa de mayetuma sax ma dem. keroog la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu tàpp ko juróomi julli yooyu yàlla àddu ci seen kàllaama googu mu doon wax moog yonent yàlla Muusa yàlla xamal leen ni kat képp ku julli juróomi julli yi am nga yoolu juróom fukki julli mbokk loolu neex na. kon ba tey ci ñetteelu ponk lislaam yi mooy joxe azaka. mbokk joxe azaka kan lu am solo la ci jullit bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne leen dee leen sàkk sarax di joxe ngir ngeen fegal seen bopp ak seen njaboot sawara. ba tey yonent bi àddu di ñu wax ni képp koo xamante ne mës nga jox ab jullit mu lekk wala nga jox ab jullit mu naan jullit boo xamante ne dafa xiifoon nga jox ko mu lekk ba mu regg nga jox ko mu lekk ba mu suur Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na ki def jëf joobu ëllëg yowmal xiyaam yàlla dana ko tàbbal aljana du yam ca loolu de waaye daf koy dugal ca jardin aljana ya ne ko lekkal lu la neex. ki nga xamante ne dafa jox ab jullit mu naan ku maran nga jox ko mu naan ba mu màndi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na kooku de bis bu génnee àdduna sunu borom dana ko jël dugal ko ci biir aljana ja waaye du yem ca dugal aljana rek waaye daf koy ne ko dugal ca dexu aljana ya nga naan ca ba màndi te ku ca naan dootoo marati. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam addu ba tey ne képp koo xamante ne mës ngaa sàng ab jullit maanaam nga jox ab jullit bu rafle nga jox ko yére mu moo xam yére wu mën a doon yére bu yees
waaye nag yooyu yëpp ànd si ba nga ko koy jox da nga koo jox li wajhillaahil karim da nga koo jox te yàlla tax nga sàng sa moroomu julit bu rafle woon nga jox ko yére mu sol Seydina Muhammad salaa salaam nee na kooku bis bu faatoo itam sunu borom dana ko dugal aljana waaye lam koy dugal aljana lépp nag dana ko jox ay yére aljana yi nga xamante ne parfum yu neex ya bàyyeekoo aljana lay xeeñ mu salal ko ko fu mu romb xet ma di gill kon mbokk loolu neex na te it lu yomb la Yonent bi salaa salaam di àdduni ku bëgg a raxas bàkkaaram wax naa ko ci émission yële weesu waaye bi ci ëpp solo mooy boo gisee ki nga xamante ne gumba la maanaam silmaxa la ñu baal ma silmaxa képp koo xamante ne gis na ko muy dox ngal la nga jàpp ko wommat ko jéego boo dox rek yàlla baal la say bàkkaar kon loolu rek am na solo lool mbokk ay jëf a ngi nii jëf yu ama am solo la te ku ko def sunu borom baal la sunu borom jéggal la bokk na ci jéggalay bàkkaar ba léegi te jullit bi képp ndeysaan la ko yàlla jagleel ñaari jullit ñu nuyontoo saafonte ñoom ñaar nammanti koo bég lool ba seen gémmiñ yi sax seen bëñ ya feeñ Seydina Muhammad salaa salaam ne ñu jàllar bi ku ca noonu reetaan nee na ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad salaa salaam ne yàlla baal dana leen baal seen bàkkaar kon mbokk jullit bi ndakate am na ay jagle ñeenteelu ponk lislaam yi mbokk wax naa la léegi bi ci njëkk wax naa la tudd baatu seede yi wax naa la julli wax naa la joxe azaka waaye ñeenteel ba mbokk moo di woor weeru koor te mag ñu ngi ci weeru koor nag bu nu ko waxee ñëpp xam nañ jagle yi nekk ci biir weer wi gën ci at mi weeru koor la ñu wàccee ko ci yonent bi gën ci yonent yi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biir weeru koor ñu wàccee ci téere bi gën mooy téere alquranul karim ci biir weeru koor yi tamit ñu tànn ci guddi bi gën ci guddi yi mooy guddik laylatul xadri mbokku koor gaa ngi noonu jagle yaa ngi noonu buñ ko toppee duñ fi jóge juróomeelu ponk lislaam yi mooy aji màkka ci boo ko mënee kon mbokk am na jagle yoo xamante ne sunu borom moo ko jagleel jullit ñi ngir ñuy doxal loolu ngir ñuy topp matukaay yooyu kon lépp loo mën ci lu baax def ko lépp loo mën ci lu safaan sori ko kon foofu la ni yem ak yéen mbokk ndax waxtu wi daanaka jot na ba noppi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu